jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey nag bu ngeen gisee jataay bi xam ne Petit Production moo ñu woo suba fële ca arène nationale bu Pikine ci diggante Siteu bu Ngor ak Naaru Sogas Fourrière bu Grand Yoff Caatu Jolof waaye xale bi ngeen mooy Sabala 2 ak Babacar Balde tey nag mooy remise drapeau bi gis ngeen parrain baa ngi nii toog parrain bi nag yaakaar naa ne war ngeen koo xam particulièrement ñi nga xam ñoo dëkk Pikine wala fu nekk si réew mi parce que tamit buñ gisee image am war nañ koo xàmmee Petit dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ma jox la kàddu gi ñu jublu ci liggéey. mun anda maa lay fay ginnaaw bañ sant yàlla sant suñu ñaari waa ñuy sant suñu sëriñ si Abdou Karim Mbacké di nuyu sama waa dëkk waa Ngoy Aliou Sula waa Bambey waa Medina bu baax a baax di nuyu waa Présen gi nekk fii nga xam ne fi lañ doore suñuy 100 francs suñuy 200 fi lañ ko dajalee di nuyu tamit waa Medina bu baax di nuyu waa Sànne di nuyu képp koo xam ne commerçant nga di nuyu sama grand yi nekk Présen gépp maa ngi di nuyu bu baax di leen sant di nuyu Ngopa gaayab ñoom Babacar ñoom Pogba ñoom Albes Petit Production bi yëpp xama ñu jëm lu ci bés nag bés bu ñu ñor daal muy suba incha allah ñu ci remise drapeau Ngopa lii di deuxième édition parce que wax dëgg fa yàlla moom grand baax la moo tax xama ñu koy sargal di ko delloo njukkal parce que comme ñun Petersen lañ jógee fi leen soxe ko kon tey bés na yoon la tey bu ñu def dara lam ñu jël waa Petersen boo leen si loolu mooy suñu objectif loolu mooy suñu lu ñu war ñun loolu la quoi di nuyu sama grand yi nekk fii yëpp ñoom Pam Ndiol ñoom Pam Mbaye gaayab ñoom Ibrahima Cissé képp koo xam ne yaay Petersen ay ñoom Boussa Bok ay Modou Lama gaayab xama suñu dee yëpp ñooñu nuyu waaw. ok lan moo waral drapeau Sabala 2 ak Babacar Balde nga jox ko parce que tamit drapeau bu bari na combat boobu ñuy ñëw stade moo leen fay andi. waaw moom jàmbaar la xam nga jàmbaar moom da nga ko jox combat jàmbaar te gaynde boo ko nekkee fu nga am combat gaynde parce que tey Pikine gi ba ngi waaj tey boo demee Asalem Grand Yoff ñëpp a ngi waaj ko ñu Sabala 2 tey Babacar Balde xam nga suba foo jaar gis mbër yu mag indi ko Pikine kenn du des pare nan bés bu nu bëgg la te kii champion la jàmbaar la ci li muy liggéey mu ngi ci wane boppam muy affaire élevage ak affaire commerce mu ngi ci wane boppam moo tax ñu jël ko di ko sargal te mu daan day baax jën saa ñu gën a jàmbaar yi Petit Production saa bu ñëwee day gën a jàmbaar te man jàmbaar la moo tax may gën a jàmbaar yi jàmbaar ak jàmbaar ñooy ànd yaafus ak yaafus ñooy ànd ñiy tappalekat yi ñooy ànd mais ñun ay jàmbaar lañu moo tax bés bi ñu jëm Modou cooli bëri na lool mais cooli suba dina jeex incha allah suba ci 22h leen la ñuy waxaat ku lu rafet rek mu am solo di lancer appel amateur yi Sénégal gépp leen wax ne xama bés bi seen bés la képp kuy commerçant tamit bésu Ngopa sa bés la te bésu képp kuy éleveur tamit bésu kii sa bés la parce que teewal na ku ne fu ne kon ku ne war na ko teewal ci bésam quoi. am na solo les parrains du jour Ngopa yow moom dama lay jox micro bi rek nga présenté wu. waaw Modou Anta maa ngi ziaraat ñëpp rek kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di ziaraat surtout comme fi mu daanelee rek fa laay tàmbalee kii sunu rakk la. te vraiment drapeau bi tey bu fekkonte ne ci wàllu commercial moo tax tey mu di ko duppee wallahi xasi am na ñeneen ñu ko gën a yittewoo ko ñun ñii ñun ay éleveur lañ ay commerçant lañ yaa ngi dégg mais fii la dooree wallahi xasi fii la doone li mu doon ba tax tey mu jëlaat trophée bi yëkkatiwaat ne da koy tuddee dëppee doomu Petersen muy Ngopa vraiment lii ñëpp ko ci sele sànq ba léegi moom la magu Petersen yi di waxtaanee di ko ñaanal yàlla wallahi xasi moo danta boo bëggee gis jàmbaar ak bañkat barki Nabil Moustapha jàppal booy bi te booy bi lu ñëwagul a ma jaaxal mais lu dal ci kawam du ma bett ndax jàmbaaram ak fullaam ak faydaam ak dignitéem personnalitéem kii dafa gëm boppam moo ko tax a yegg si fii mu yegg si moo tax li may wax gars yi rek nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te yéene ko jàmm te di ko ñaanal jàmm waaw drapeau bi nag maa ngi ciy woo commerçant yi yëpp di ci woo suma mbokk éleveurs yi surtout waaw mbokk éleveurs yëpp maa ngi leen di ci woo ku ci mel ne Djili Silla Djili Fashion Bas maa ngi leen di leen woo président Aboukana Fadilou Kayta sunu président Adam di woo ñëpp rek ñu ñëw teewe bis bi te xam ne vraiment bisu éleveurs yi la daal macha allah. waaw Ngopa mu Serigne Saliou la waaw Ngopa la moom Serigne Saliou Mbacké waaw moom mi ngi dëkkee yëmbal ci arrêteur bi juste fa la dëkk fa laa juddoo yaroo fa màggee fa ba yàlla suñu borom may ma fa titre foncier ma dëkk fa macha allah. lan nga doon fooye football bëre basket. non man moom bëre laa doon fooye loolu moom. Maguette Seck loolu après dina leen ci leeral dara non man moo daan da nga may non man Pikine laa defee carrière bëre waaw Pikine écurie Pikine Nord waaw di ci nuyu ku ci mel ne Cheikh Ngiraan boobu mi ngi fa Khalifa Ngiraan mi ngi fa woon Boga Laasana Allah waaw Laasana Cissé ñoom Allah ñoom Baba Sey
ah la ilaha illallah sa waay ñun dama ne Pikine la neex léegi ñuy jéggi Pikine ñuy jéggi ridis di wàlliyaan feneen bëre mais ci jamono boo bëggaan a gis mbër mu të da ngay dugg Pikine Nord. période boobu kan moo fa gënoon a të. Cheikh Ngiraan Cheikh Ngiraan waaw ok Cheikh Ngiraan moo fa gënoon a të ci jamono jooju ok waaw. Eumeu Sène kañ la fël ko. Eumeu Sène côté ay 2007 ok yéen a ko jiitu. waaw non moom moo ñu jiitu moo leen jiitu. waaw mais 2007 daal ci la Eumeu Sène commencé lu cóor ci kuwaat commencé feeñaat ci làmb waaw. ban genre mbër la woon damay dégg ñu bëri bu ñuy wax làmb naan Eumeu Sène. non Eumeu Sène man ba léegi man dama naan man li ma ko seetaan mbapat waaw seetaan ko entraînement ba léegi gisuma Eumeu Sène bëri ko arène wallahi hazim laa la waatal Eumeu Sène bi muy toj mbapatu Mbaye Samb Mbaye Samb. mbapatu Mbaye Samb bi mu fay bëri ak Ouza ñu tëggoon saaku ceeb tegul ko woon Gaston Meng seen combat arène est-ce que xam nga ne ci saaku ceeb la jógee final lañ leen tuddee ñoom ñaar ku ci nekk wër nga sa morom ndomba Eumeu Sène wër na Ouza ndomba te yokk ko Ouza wër ko ndomba te yokk ko ci maa ngi jégalu ci kàllaama yi mais booba sarm lañ doon def boo xamante ni ci mbapat fu ñu waxoon Eumeu Sène ak Ouza dañuy ñëw ci mbapat bi mbapat moomu dër bi lay doon wallaahi looloo waraloon seen combat arène bi Eumeu Sène lonko mbatu deuxième pied non keroog grand combat bi daanaka kenn seetaanu ko wallaahi hazim non bettu ma wax dëgg yàlla bettu ma ku xam Eumeu Sène wax dëgg yàlla bi mu nekk roi des arènes man nga faa bettu ma man nee naa la ba tey xam nga barki démb wax na benn wax bu gaa yi bàyyiwul xel mooy wax ji mu wax ci ne bu doon ci jamono jii Modou Lo bi muy daan Ama di daan Boy Niang bu mujjee woon ci bu Eumeu Sène wallahi hazim loolu du am loolu moom man maa la ko wax Eumeu Sène mbër mu mës a të ci àll bi boo ñëwee Pikine Eumeu Sène a lay daan. kon léegi nu ko Modou Lo di daan. non Modou Lo xam nga mbër da lay jàng Modou Lo dafa yaru ci keppaaru Pikine jàng Eumeu Sène ba xam ko xam point de faible fu mu koy jaar li Eumeu Sène mëne ak lim tële waaw Modou dafa jàng Eumeu Sène bu baax a baax foofu la koy jaar. ok léegi départ bi fan lay doon ak lan ngay wax amateur yi. waaw ak ci côté ñaari mbër yi nga ñooy bëre sa dara. waaw suba moom incha allahu rabi ñu ngi ciy woo ñëpp rek incha allahu rabi sama kër fa la ñuy déparé yëmbal ci arrêteur bi fa la gaa yëpp di defee mobilisation bu dëgër ci kàttanu yàlla ànd ak seen xarit seen doomu nday Ngopa ñu ñëw ci sunu bisu rakk ji vraiment jëmmal bis bi vraiment def ci lépp loo xamante nii rek luy neexal bis la ci kàttanu yàlla suñu borom nañu xaar dem incha allah non dama ne la waa Petersen fi ñu toll nii booy tëër yi am problème ci moment bii may wax ak yow moo daan def pour l'instant nii tëër yi ñoo am problème éleveurs yaa ngi waaw ñaari mbëri moom vraiment di leen wax ni waaw kenn ku ci nekk c'est le meilleur gagne mais ñu ngi leen di wax ni vraiment drapeau bi ku ko ci jël waaw di nga xam ne jël nga drapeau bu mot a jël incha allahu rabbi. waaw damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim rek bisimilahi rahmaani rahim nuyu ñu fi toog ñëpp waa di wax ni petit xale la nekk xale bu am jom jël ay millions am dugal ko si làmb loolu ku bëggul làmb avancé rek doo ko def am na ñoo xamante ni tey jii bu ñu yoroon seen xaalis dañ koy def feneen waaw mais petit yor xaalisam tëgg ñaari xale yoo xamante ni làmb da leen a bàyyi xel ñu ngi koy ñaanal suba yàlla na am réussir total rek am bis boo xamante ni moom du ko fàtte ci carrière am ba su génnee mën a tëgg yeneen combat yu gën a mag yi waaw loolu lañ koy ñaanal quoi en plus tamit ki mu tuddee drapeau bi nekk koo xamante ne man ak moom dama fu ma yaroo foofu fa la doon bëree quoi muy ridis ma ridis laa yaroo waaw mu nekkoon nag ku mën a bëre nekkoon koo xamante ni xam nga fu mu la song doo doy waaw nekkoon mbër mu dangereux bu mënoon na bëre trop macha allah moo tax mu bëgg bëre moo tax man fu ma gis dama koy sonal dama koy saaga dama koy wax lu nekk parce que man ak moom dañ koo dund waaw dañoo am jaar-jaar waaw léeg-léeg sax damay ñëw fenn ñu ne ma kii jëwriñ la wala dara mais ma ne ko kii lu mu mën di doon it mooy loolu waaw di ñaanal petit rek yàlla na eggaleeg sagoom yàlla na bis bi nekk bis boo xamante ni du ko fàtte te tamit ay yeneen petit daf fee war a am waaw fii moom xam nga yeneen petit daf fee war a am ak yeneen ñoo xamante ni ay tëggatu làmb lañ parce que làmb daal lu si ñëw doyul waaw lu si ñëw doyul di ñaanal petit yàlla na ko yàlla may réussir waaw di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi Petersen di la ñaanal réussir parce que tamit petit li mu def ku nekk bëgg na ko waaw di ñaanal ñëpp ñu am ko ci kàddu waaw Pogba le grand champion
waaw mais ñu ngi nuyu ñëpp moo doon di ziar di ndokkee Ngoba borom bés bi di wax ne suba bu soobee yàlla waa PDC yëpp nañ ko gunge rawatina fële waa Fass Mbao yooyu waaw di wax waa marché bi rek ne seen doom moo aye petit ak xam nga Ngoba koo xam ne daanaka ci marché bi doyen la kon bu subaa bu soobee yàlla stade bi war na saf daal PDC daal waaw ñu ngi xaar ñëpp waaw du jox dig daje waaw. loolu ñëpp a ngi waaj xam naa ku ci ànd ak Ngoba bu soobee yàlla di nga teel a ñëw ànd ak sa jën sa billet bu cher toog xaar Ngoba ci biir même ku mën a dem këram mais ku mën a dem këram moo gën waaw ñu ngi xaar délégation bu am solo daal waaw ñun ñi nga xam ne dañuy jàppale pour di nekk ci structure pour di production yëpp waaw di nuyu ñëpp nag di këram waaw loolu dañ ci waxtaan incha allah Modou ñu ngi waaj bu baax a baax waaw xam nga dañoo jubal suba bés te bëgguñu mu jaxasoo ak dara waaw suba dañoo jubal bés te bëgguñu cee jaxase dara mais baal ba suba passé rek baal ba suba passé rek waaw baal ba suba passé rek bëgg ñu def dara quoi waaw. Ceddo yi nan la ñuy waajal lu ngeen di tàggoo incha allah suba incha allah. waaw Ceddo yi li ñuy waaj mooy bu ñu paree incha allah rek suba jëm ci le 10 mars. Belende kii Bour Sine nga xam ne dañoo tegal ceinture spéciale parce que combat ay xeexkat lan comme combat MMA lan ko def quoi ceinture mooy doog a am baat ci réew mi nag woy ma ceinture yi doog a am baat ci réew mi ci làmb barki alxuraan parce que ceinture yi ñëw nag bii ñëw du benn doon benn de. man instant xajuma ci détail man damaa fees del waxal la ne. woy ma ceinture yi du benn de bii woy ma bii ñun ñoo ko xam nga ceinture ba ñoo ko dugal ci réew mi ceinture ba ñoo ko dugal ci réew mi mais bii ñëw dina uteeg yee billaay walaay le 10 incha allah ci kattan suñu borom waaw di nuyu ñëpp di sant ñëpp ñoom Babacar xam nga ñoom Albes sama ASC bi ñoom Ndiaga Oro ñoom Momo borom Fass ñëpp ñi nga xam ñooy bëgg petit pause sama di bëgg Fallou Fall Touba sama doom yaay 94 maa ngi ko siyaar baax di siyaar ñëpp ñi nga xam ñoo may jàppale xam nga ku yu mel ne Albouraz Zador ñoom Baye Ndiaye ñoom ñëpp xam nga kontaan naa ci Sénégal ga bu ma limee damay juum bés bi moom comme fi mu doon fa yem Baye Jili Kolobane moo nay mon frère maa ngi koy bëgg ak ñoom Laay ñoom Cheikh Bass ñoom Cheikh Mame Salé ñëpp ñoom Cheikh Sey gaa yëpp xam nga parce que ñëpp samay frère lan samay xarit lañu te tey lamb dafa baaxoo coow moo tax lépp lu waa gars yi wax rek ñu xam ne ci lamb la quoi ci lamb la mën a yem parce que lamb day jeex après ñu dem ci nekk ci yeneen domaine yu dul lamb diggante nga may duma mais xam naa maa la mën man yow mujj naa la baal parce que yow amul nu ma la mën a def parce que ca xëy ba tey yaay ruwe yaay tooñ ku appel jot naa fu ne dumal moo daan damay leen naa ko duma may leen ma rek balaa ma ci passé mu doon tamit daanaka tey laa ma yàlla dogal tey laa ko soog a gis waaye xam naa ne mbër mu ci juum ba ne ci tànkam yi ma gis barki Serigne Touba Mbacke bu la mbotee deuxième pied non maanaam man estilam daf maa trompé ci bi ma koy dégg ci voix barki Serigne Saliou Mbacke leer na ma ne boo yeewoo 6 heures du matin boo ko woowee téléphone ci géej nga koy fekk veille yi ma gis. kontaan ci yow Petit. waaw jaajëfal ñëpp di kontaan ci waa Gaston TV tamit xam nga di woo sama mbokk promoteur yëpp ci bés bi ku ci mel Baol production mon père mon ami Assane Ndiaye xam nga promoteur yëpp maa ngi woo ci bés bi képp daal xam nga képp kuy promoteur maa la woo dimanche incha allah bàyyiwuma kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waa Ngoyal gis naa seen taxawaay ñu yokk gën a yokk ñaan yi bu ñu réussir li ñu jëm suba incha allah jërëjëf